aca ndeysaan i leya nuun Saasay bu Njongon a sipa o jan aca ndeysaan i leya nuun Saasay bu Njongon oxey aca 100% Mbouloum TV i leya nuun c'est l'entrée de Saliou Thioune bu Diouroup aca Saliou Thioune bu Diouroup a sipa o jan Saliou Thioune bu Diouroup ten na sipa neke o jan aca ndeysaan ndeta nam blouson ka couleur jaune blanc ndeysaan o xaga refu Saliou Thioune bu Diouroup aca ndeysaan ñuy bege Daouda depuis Diouroup fa mat waaw di bege waa Diouroup aca ko koy Saliou Thioune bu Diouroup aca Saliou Thioune bu Diouroup a ngi noonu aca mbëru Daouda bi aca ndeysaan Saliou Thioune a ngay saraxe lambu tegtal la xoolal ma loolu aca Bébé Diène bu Ocass Pathé Bassi Bébé Diène bu Cakalar a ngi noonu
ndeysaan i leya nuun ee taf taf bu Diouf la